El Hadji Ahmed Aidara. bismillah cey wàllum ger gi la corruption Sénégal tribune yéene kaay ne en tout cas Sénégal day waaw bokk na ci réew yi nga xam ne nag maanaam kon ñoo gën a geru wàllum zone rouge ba ña nga fa dee ma ne la 1995 ba léegi ni le Amnesty International day def daal maanaam bennum xayma waaw waaye seetlu gi daal mooy 2016 ba léegi ni le Sénégal daal fa mu nekkoon la toog ba léegi ni la rek deful kon benn jéego laa lay wax ni de daa stagné maa la ko wax Sénégal kay moo gi réew yi nga xam ne kon maanaam ñoo nekk UEMOA kii ak CEDEAO ñoo yem de bu suñu pass suñu laa la wax xëy na kay Cap-Vert moo ca bokkul Le Quotidien yéene kaay ne wàllum ger googe waaw Sénégal a nga zone rouge ba léegi ni la dé dama ne la téeméer ak juróom-ñett fukk ci ay réew waaw Sénégal daal ma nga ca juróom-benn fukk ak juróom-benneelu place baax la ilaha illallah laas Sénégal day ma nga ca zone rouge ba dé enquête yéene kaay ne ko dëgg la gis nga wàllum ger gi lée waaw bu doon feebar la dañ naan daa chronique mais yow xoolal ma coowal Petro-Tim ji lée pétrole bi gaz bi waaw coowal Adama Bitogo Prodac yii daal la tax ba Sénégal kon puusul baasul Birahim Seck ak waa Forum Civil day nee nañu ñaar fukki kilifa ak juróom yi nga xam ne dañoo nekkoon ci liste kii di procureur Aline Ndao kii waaw mais tongal gi nga xam ne kon dañ leen koy tongal noonu ne daa war a continuer dëgg la Birahim Seck ne takatémbe gi nga xam ne nag Sénégal da koo def daal di stagné demul dikkul dara waralu ko lu dul yoroon gu bon rek mal gouvernance ñañ dénkoon digg leen ñu xool reddition des comptes waaw loolay doxul waa Forum Civil day ci 24 heures nee nañu doyen des juges waaw war naa indi ay gindi leeralal sénégalais yi lée ci coowal 94 milliards yi ak wàllum coowal Petro-Tim ji lée pétrole ba ak gaz ba waaw Dakar Times Sénégal daal mi ngi noonu rek ci wàllum corruption di mbirum ger ba léegi ni lée libération yi ne kaay ne coowal bi Togo a tabax bi nga xam ne nag maanaam ñu ngi koy tabax université Amadou Mahtar Mbow waaw waa Forum Civil day da ngay sàkku na kon benn commission d'enquête yéene kaay Cheikh Mbacké gis nga yemu ca ndaxte nee na enquête bi nga xam ne nag waa section recherche waaw dañu koo def nag ci scandale la musiba mbaa ba kumba ci benn marché la tabaxum forage ca ministère u hydraulique waaw ka fa nekkoon directeur u hydraulique ba day ak a nekkoon dage ba ak président directeur général u GTI waaw teg nañ leen loxo de mar di taal waaw muy Moustapha Sané Mamadou Diokhane Gorgui Sow ak ka jiite woon projet ba day di Richard Ndeng waaw ñoom ñëpp saa bi féete na leen ginnaaw la ilaha illallah te procureur ba day information judiciaire bi nga xam ne kon maanaam moom la sànni day nee na gars yi dañoo jaawale seen poste ak poste askan wi leen détournement des deniers publics la waaw ak wàllum tapale ci mbirum kayit faux et usage de faux grand place te wàllum ger gi day doole bi nga xam ne kon jël na ko ci Sénégal gi waaw ak góom la boo xam ne buy xeeñ xunnu sax nekk biir kër Macky mar di taali ma ne la xoolal ma waa OFNAC daal kër la goo xam ne amul doole amul njariñ ndaxte yow OFNAC waaw day jàmbaaraamu tuuma kon ay kilifa di ay personnalité nen ay rapport ci nen rek la dëkk nen ay rapport génnee ko ba nuppi bàyyi ñoo yee ñu dem OFNAC a ngi nii jam fi baaraamu tuuma kon waa kudu ñu ne den ni waay mu jam baaraamu tuuma lii di pos mu Siré Dia Petro-Tim Alioune Sall ak ñoom Franck Timis madame Nafi Ngom Keïta moomee waaw ne dana def nag enquête day ci coowal Alioune Sall googe mago Alioune Sall di Macky Sall génnee décret dàq ko way Samba waaw bis boobee ba léegi ni la day déggatoo ñu wax ci pétrole bi gaz bi critique yéene kaay ne en tout cas président Macky Sall day waaw tegiwul concam bi de conc bi daal la teg ci ay dossier laa la wax kudd bi maa la ko wax xoolal ma coowal Petro-Tim ji lee ana fu mu mujjee fenn te moo ne fi yoon gestion sobre et vertueuse mujjul fenn yéene kaay gi ne Papa Alé Niang tamit day génnee na ab livre de téere maa la ko wax scandale au cœur de la République laa la wax Papa Alé Niang kay kudd université waaw wala sambañ xalimaam gi laa la wax direct news ne dama ne ñi nga xam ne dañ leen a waroon yóbbu nag ca jaxaay gee waaw lu ci toll ak ñetti téeméer ci ay famille yoo xam ne day sans domicile fixe amuñu fu ñu fanaan maar di taali Babacar Mbaye Ngaraaf ne dëgg la luyaas baa ngi leen di bëgg a rey te ñooñee jaxaay waaw dañ leen a waroon a jox fu ñu dëkk askan woowee jóge Daaru Xaan ci Caaroy kaw yëmbal nord waaw ci mbedd mi dee lañ ne allahu akbar parce que seeni kër yooyu yee parewul ba léegi gisuñ luy nuroog caabi luyaas baa ngi leen di rey te jamono jooje sur quotidien nee na marche suba day gars yi amal nañ ko dee jàngalekat yi national waaw ginnaaw seen grève total baax waa CSC day songu nañu Macky nag dialogue bi nga xam ne nag maanaam moo war a dox nag ci diggante jàngalekat yooyee waaw ak nguur gi day Macky Sall nee na ministre yi nga xam ne nag maanaam ñoo yoru siiw jàngalekat yooyee nañu gaaw ca liggéey ba sur quotidien ne xam nga diggante nguur gi ak jàngalekat yi li ko yàq waaw ministre yi juguñ ci muy Mariama Sarr Mamadou Talla Abdoulaye Daouda Diallo ak Abdou Karim Fofana exclusive yéene kaay ne ministère finance day ñi nga xam ne kon ñoo ànd ak Amadou Ba waaw Abdoulaye Daouda Diallo ngi dagg seen bopp ba léegi ni le génnee na yat wa di leen ko dóor de maar day taali dama ne la Abdoulaye Daouda Diallo kay waaw mi ngi waajal sax yeneenu yëngu-yëngal nag laa la wax réew mi quotidien ne njëgal courant bi nga xam ne kon nañ koo yokk day waa ñoo lànk ñi ngi waajal kon am ndaje fanweeri fan ak benn ci weeru janvier bi lé le quotidien yéene kaay ne waa ñoo lànk kay boo sàgganee manifestation boobu ñu defee ko université réew mi quotidien ne ko may ma yeggali Sénégal day am na pétrole am na gaz waaye am na léegi fitna de téeréer dëgg sax ay agression moo tax it américains yi day nee nañu ñeent ñi nga xam ne dañ leen a jëm ca Touba ga nda mbir mi leer exclusive yéene kaay ne doomu Amérique bi nga xam ne kon nañu ko
rey ca Kaolack ña seen bi waaw ambassadeur bi procureur day nee nañu cëpp ca bërëb ba laa la wax Khalifa Medina Baye tamit am na lu comité lool Macky Sall it am na lu comité lool ubil enquête yéene kay nañu defaraatu APR day Moustapha Diakhaté waaw woote na révolution de fippu leese ko yéene kay ne Moustapha Diakhaté kay li mu bëgg mooy Macky Sall dem toogee ne way Samba waaw Moustapha Diakhaté nee na secrétariat exécutif bi lé nañ ko tas a parti politique daa mënul lalu rek ci ay élection rek moom daal la mu bëgg waaw moom Moustapha mooy APR boo xam ne day libéral am démocratie bëgg seenu réew bàyyi mbirum fans club yi lée ñun Macky ñu ñor réew mi quotidien ne guerre ba day déclaré nañ ko APR Macky Sall Moustapha Diakhaté dama ne la ko gère waaw xeex ba fa am démb ci xale yi jigéen yi ñaaw na l'observateur day di ak ñun tey enquête ci Mbaye Ndiaye ministre d'État waaw nañu Mbaye Ndiaye day daa mel ni ku jóge ci avion rek daanu ci saret Mbaye léegi du dara évidence yéene kaay ne Macky 2012 tamit day tas na mar day taali am na ci ay leader yoo xam ne day bàyyi nañ maître Moussa Diop yàgg na parce que Adji Mbergane Kanouté Mohamed Diagne Mously Diakhaté Ibrahima Mbow waaw ñoom daal la ñu bëgg daal mooy beneen yoon bu bees way Samba waaw l'observateur ne lan moo bloqué nag wàllu miraasu Cheikh Béthio bi lé Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée xalif ba waaw nee na loolu nag am na ñu ngi jànkonte yenn ci ay jafe-jafe yéen kaay groupe Futurs Médias gi ne famille sénégalaise yi day dañuy jànkonte ay jafe-jafe miraas de ñàkk a def li yàlla santaane rek waaye nag ak lu miraas yi am jafe-jafe jafe ak lu APR tamit am jafe-jafe pétrole bi moom kenn mënu koo fàtte parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere boo paree mën a la tëjal Mamadou Mouhamed Ndiaye jërë ngeen jëf fa tàggale mbulañse ak fëriñ moo gën a yomb tàggale Sénégal ak guerre li koy firndeel mi ngi daanaka ci mbooleem yéen a kay ñu xëyandool ubbi le quotidien li ñu naan indice de perception de la corruption mu di natt gi ñuy natt tolluwaayu guerre ci àdduna bi rapport bi ñu ci def 2019 génn na waaye la mu génnee moo di suñum réew di Sénégal génnagul ba léegi ci réew yi guerre maanaam corruption ëppee doole ni ci téeméeri réew ak juróom-ñett fukk yu ñu natt ci àdduna bi Sénégal ma nga ci juróom-benneelu fukkeelu place ba ak juróom-benn maanaam 66e place sur 180 la Sénégal nañu foofee ñu naan zone rouge ci classement bi Sénégal génn gu fa ba léegi La Tribune dëggal ko waxe ñu ko noonee Sénégal dans le rouge te loolee nag du ci rapport ren bi rek la ñu ko seetlu 2016 ba léegi Sénégal deful benn jéego bu koy génnee ci languk réew yi guerre ak nduxum di lëmbe ci àdduna bi journal bi nañu du gaaw a régler nag ndax ñi ko war a saafara mu di état bi fa la guerre gi gën a wullee ñaay loolee sax a tax journal bi jàpp ne yéenee xeex corruption amul ci réew mi enquête dina kay nañu li am ba des daal moo di corruption bi tey la gën a sëxin ci réew mi l'observateur di ñu tojal benn li tax suñum réew nekk ci zone rouge bi li tax ba Sénégal bokk ba léegi ci réew yi guerre ak mbuxum ëpp doole ci àdduna bi kaddu la yu journaliste yi l'observateur yi nangoo ci Birahim Seck coordonnateur bu forum civil démb ba ñuy siiwal rapport indice perception corruption 2019 mbiri Petrotim Prodac ak Big Togo bokk na ci li tënk Sénégal l'observateur xamal ñu it ne waa forum civil ñoo ngi sàkko traque des biens mal acquis gi ñu fi doon def mu di topp gi ñu doon toppee ñenn ñi teranga julewul cour répression enrichissement illicite ni ko fi tàmbali woon na ko continuer ñaar fukki personnalité ak juróom yi nga xam ne bindoon nañ seen wutur jox ko Aliou Ndao na ca cour répression enrichissement illicite dem ak ñoom ba ca pandaw la Birahim Seck ak i gaayam ne bëgg nañu it ñuy siiwal rapport yi nga xam ne organe de contrôle yi ci réew mi ñoo ngi ko dëkkee def grand place gis ne corruption bi ak ni mu amee doole ci Sénégal mooy góom bi gas-gas yi di nàcc ci réew Macky Sall journal bi nañu OFNAC am na fi waaye daanaka xottu kese la amul benn compétence ci juróom-ñetti ati Macky Sall yi ñaari rapport génn nañu fi di ay rapport yoo xam ne la ca feeñ ci jalgati ak jëfi maa tey na la ko yàlla nëbbu te taxul ñu jéem ci dara ay kilifa yu mag ci république bi dëkkee sàcc alal réew mi ñu leen di jàpp te kenn du leen ni seen bët bi suufa ngi ci au contraire dafay mel ne sax sàcc yi ci réew mi ak jalgatikat yi dañu leen di dojji ak di leen encouragé Sud Quotidien nañu tolluwaaye guerre ci àdduna bi Sénégal ma nga ba léegi ca zone rouge ba ñi nekk ci zone de turbulence ñi ngi ci libération yëral mu njëkk journal bi directeur de l'hydraulique ba woon ci ministère de l'hydraulique DAS ba woon ci ministère de l'hydraulique ak président directeur général bu GTI ñooñee mu di Moustapha Sané Mamadou Diokhane Gorgui Sow ak Richard Teneng ñoom ñeenti ñëpp libération ne nañu ñoo nga ca kaso ba démb lañu leen mandat dépôt li leen ko yóbbee nee nañu mi ngi jóge ci scandale bu ñu ne dafa am ci marché bu soxaloon tabax ay forage scandale bi mi ngi amee ci ministère hydraulique libération tegal ñu ci ne procureur bi ubbi na ci information judiciaire ngir leeral tuumay détournement deniers publics ak tuumay faux et usage de faux ndax yooyee lañu leen di toppee topp leen ma ci Sud Quotidien ñu xooli jàngalekat yi réew meeg defante bi ñu bëgg a nekk ak nguur gi journal bi nee nañu ci kaw Macky Sall la waa G7 jëm ne ginnaaw geraw total bi ñu defoon ci école yi réew mi démb ci alxames ji ci mbeddi dëkk bi la ñu gont ak marche nationale mu di waa SAEMS CUSEMS SELS UDEN ak compagnie nee nañu fi ñu nekk nii comme lambay ñaaw na nu ñuq seen yoon nekko ci soit nañu situation boobeeg ñaxtu yooyu xultu yooyu jàngalekat yi nekk ñeenti ministre de la république yi génnuñu ci mu di Mariama Sarr ministre fonction publique ak Mamadou Talla ministre éducation nationale yi mel ne ñuy soofantal jàngalekat yi ministre finance ak budget di Abdoulaye Daouda Diallo mi jéemul dara ci seeni rappel ak ministre Abdou Karim Fofana mi war a lijjanti seen logement yi ca jam ñaajo te tàllul dara ndax set setal
dëkk bi Sud Quotidien dolli ñu ci ne lu jëm ci waxtaan ak jàngalekat yi ñaxtoo ko xultu président de la république Macky Sall sant na ministre yi ko war a gérer ñu def ca lu gaaw Soleil national ñëw ak ñun ci yeneen yu président national santaane mi ngi jëm ci jëmmal bit ce programme yi nee na nañu ko def nu mu gën a gaawee cata gaaw wala jamono yàqu ubbil Les Échos ca pavillon Q ba ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru la ñu fekk benn étudiante mu doon avorté. asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm démb jàngalekat yi ñoom ñoo wàccoon ci mbedd mi ëjulikaay bii di Sud Quotidien di ñu xamal ne démb daal dinañuy vilipender nag nguur gi ndaxte ñoom la ñu gëm moom mooy daal ne bëggul def lenn nag jëmale ko ci seen wàllu plateforme revendicative ëjulikaay bii di Sud Quotidien di ñu xamal ne kon démb waa SAEMS CUSEMS CELS A UDEN ak tamit SNELAS FC ñoom ñëpp a wàccoon ci mbedd mi daal di doxee nag ci li ko dalee place de la nation jëm ba fële nga xam ne nag moom mooy ca rond-point RTS foofu nag daal dinañu yore ay pancarte ak tamit takk seen i brassard rouge ay morceaux yu xonk yoo xam ne daal day firndeel ne ñoom kontaanuñu te it bëgg nañu nag ci ni mu gën a gaawee ñi nga xam ne de ñoom ñoo leen jiitee daal di jël ay matuwaay loolu sax moom moo tax boo culikaay bii di Sud Quotidien di ñu xamal ne ñii di jàngalekat yi ñoom nee nañu daal dinañu dem ba jeex dem ba ngeer ci li nga xam ne nag moom mooy seen xeex googu ngir fexe nag tey ji daal ba am ci ay saafara wante dafa mel ni ne njiitu réew mi dafa dégg nag yuuxu yooyu nga xam ne moom la jàngalekat yi doon yuuxu ndax teew culikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne démb ci ndaje conseil des ministres Macky daal dinay soñ ñi nga xam ne nag ñoom ñooy dóori ñi nga xam ne daal dafa am ñuy faral di amal ay grève ngir ñu daal di waxtaan ak ñoom fexe nag ba jël ci ay matuwaay ñu wax nag ci wàllu corruption wàllu guerre fii ci mim réew ndaxte démb section sénégalaise bu Transparency International di waa Forum Civil ñu ngi doon fësal tolluwaayu réewum Sénégal ci wàllu guerre ñu gis ne li ko dalee atum 2016 ba léegi de réewum Sénégal place ga mu doon jël moom ba léegi moom la am autolikay bi di laas ne kon dafa mel ni nag kon ci wàllu guerre réewum Sénégal ba léegi daal bokk na ci dëkk yi nga xam ne nag guerre bi dafee sax am fi solo torop enquête yéeni kaay ne boo gisee nag yenn ci ay affaires yoo xam ne nag daf fi jot a am loolu day gën a tax nag ba réewum Sénégal gën di sax ci wàllu corruption ndaxte ay affaire Petrotim Big Togo ak tamit Prodac bokk na nag ci ay dossiers yoo xam ne day gën a nësaxal réewum Sénégal Birahim Seck daal di gis sax ne tey ji su fekkente ne nag réewum Sénégal dafa taggatémbee ci wàllu corruption la ko waral moom mooy ne ñii nga xam ne nag ñoom ñoo ñu jiite defuñu lenn ngir daal di koy xeexee ci ni mu waree moom sax di Birahim Seck di xamle ne am na ay dossiers yu bëri yoo xam ne nag tey ji nguur gi waroon naka jël indi ci ay leeral li ni mel jotul la am aujourd'hui bii di waa Grand Place ne pourtant de am na ay kuréel yoo xam ne dañu leen fi taxawal ngir fexe nag ba ñu xeex guerre ci ni mu waree ci kuréel yooyu mën nañ ci lim OFNAC wante aujourd'hui bii di waa Grand Place ne waa OFNAC su fekkente ne nag ñoom def nañu liggéey bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci ñoom bu ñu jëlee seen rapport jébbal ko ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñu jiite dafa mel ni ne dañ ciy jël teg ci seen tànk loolu sax moom moo tax ba waa Grand Place di laajte ban gëdd la kuréel bii di OFNAC am fi ci biir réew mi li am ba des moom mooy ne ci biir autolikay bii di critique ku ci mel ni Cheikh Oumar Anne moom bokk na ci ñi nga xam ne nag waa OFNAC dañu ko joxe ñooñ baaraamu tuuma ne nag mi ngi doon def njuuj njaay ca keroog ba mu nekkee ki jiite COUD wante dafa mel ni ne njiitu réew mi pareegul nag ngir daal di wax jëmale ko ci wàllu gi ni mel Pape Alé Niang nekk sociologue wante taskatu xibaar moom dafa mel ni sax ne bind na ab livre jëmale ko nag ci mbuxum boobu ñu nemmeeku woon foofu nga xam ne moom mooy ca COUD livre boobu nag autolikay bii di critique mi ngi ñuy xamal ne Alé ma nga ciy dellu si waat ci mbuxum boobu na mu tëddee li des moom mooy ñu xool ndax livre boobu dinañu ko bàyyi mu génn nag fii ci même réew ndaxte ki nga xam ne moom mooy Pape Alé Niang dem na déposé ñetti livre fële nga xam ne nag moom mooy ci direction de la surveillance du territoire ñooñu buñ ko liiree ba pare ci la ñuy daal di xamle ndax dinañu nangu am déet ñu daal di koy fësal fii ci même réew keroog nag ba mu ko déposé ba léegi jotu ci benn xibaar ci mbirum Moustapha Diakhaté li ñuy jukki autolikay bi di direct news mi ngi ñuy xamal ne démb daal dinay fësal nag benn déclaration goo xam ne daal ma nga cee ñëwaat ci lan moo waral mu taxawal nag manko taxawu suñu it ñu ngi ñuy xamale ñëtu nag ay mbirum ki nga xam ne moom mooy lu doy waar moom moo xew démb fële nga xam ne nag ñuy baax ndax ci autolikay bi di Les Échos mi ngi ñeex ay takk der yu bokk ci groupement d'action rapide de surveillance et d'intervention ñoom la di ay Samba Boy daal di attaqué mu am nag ay weccante sox wante amul benn gendarme bu ci am ay gaañu def li ni mel seen yenn ci ay gannaay yu ñu yore woon ñii di takk der nag mujjee nañ ko teg loxo ci wàllu ci des nag réew mi quotidien bi daal kaaraange bi moom torop ndaxte dañoo nemmeeku nit ñi nga xam ne nag ñoom ñooy Samba Boy yi fan yi daal ñu ngi yëngu-yëngal ay agression lañu daal di nemmeeku boobu ci mujjee am sax fële nga xam ne moom mooy ca kawoon taxoon na nag ba américain bii di Bassirou Cissé ñàkkoon ci bakkenam tey ji sax ñu ngi ñuy xamal ci biir autolikay bii di réew mi quotidien ne waa États-Unis ñoom sax la ñu bëgg moom mooy ñu indi leeral jëmale ko nag ci dossier boobu lii moo nekkoon bokk di kat yi li gën a fës ci biir autolikay yi ñu leen di ñaanal